kooru Baay Seex mu delloowaat xaritam bee wotom ba bisub Baay Seexu démb ba lépp pataaru mu delloowaat xaritam bee wotom ba bisub Baay Seexu démb ba lépp pataaru jibaam dafa feese wekket sant war na te ñëw dem marché waa kër gaa ngi xaaru fariñ daa yokk suukar yéeg ba yéeme beñeek mbokkam ya yab naa leen ci kaaru fariñ daa yokk suukar yéeg ba yéeme beñeek mbokkam ya yab naa leen ci kaaru goneek mag ñépp ku nekk na jël ci wàllam bisum mbég bii di ñëw daa baax a taaru fa haza yawmu aklin yawmu shurbin ku man bu ko cof ku mantil bul ci ñaaroo sa waay wër marché sobleek pom bi teeru ki kenn seenul ci réew mi mooy ginaaru sa waay ne woote naa ndàngal ma ak puut te laaj naa saa te laaj kees ak ndakaaru ginaar daa manqué sàngal kam ba njaayloo te Baay Seex ne jaral na ko war saxaaru ginaar daa manqué sàngal kam ba njaayloo te Baay Seex ne jaral na ko war saxaaru mu naan li ma gis ñu yàpp ko ci bër li aw fi bu manqué wutoon ci bis bi def ma waaru mu ndax ko di sans ginaar moom mën na nekkam jural nag jaaxle Baay Seex tax mu waaru mu ndax ko di sans ginaar moom mën na nekkam jural nag jaaxle Baay Seex tax mu waaru allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallam Habibi boisson La Fraîche Fallou Khouma Thiaroye librairie papeterie Cheikh Gaïndé Fatma boutique Délices librairie Xidma Xawdu Business Company Del Épices Fari Industrie mi leen baaxee seen boisson Pëns ak ndoxu waalo Confisen mi leen indil seen biscuit bégé ak tàngal bégé Sëriñ Seexuna Ñaŋ Karbala Touba Kër Ñaŋ ñoo leen doon may kooru Baay Seex